man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu xasana. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku jàng xaraf ci téereb yàlla bi muy alqur'an am na benn tiyaaba. wal xasanatu bi xasri amsaaliha. tiyaaba ju ne benn tiyaaba ju ne kem fukk la. laa aqulu alif laam miim xaraf. nee na waxuma alif laam miim xaraf la de déedéet walaakin alifun xaraf la walaamun xaraf la wa miimun xaraf la. nga xam ni kon boo waxoon alif laam miim am nga fanweeri tiyaaba. mbokk yi xoolal xéewal gu rëy googu suñu borom subhanahu wa taala defal ñu. mbokk yi nañ leen gën a farloo nañ gën a farluwaat ci fonkaat alquran tey bari lu ñu koy jàng. jaa ngeen jëf.